asalaamaaleykum salaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaar di bég lool ci jàkkaarloog yéen waxtaanaat tuuti rek ci sunum réew waxtaanaat tuuti ci xew-xewu jamono ndax Sénégal ñor nañu lool dafa fekk rek ne am na sax yoo xam ne fi ne mënaguñu ko leeral parce que ñu ngi koy topp waaye mënaguñu ko leeral ndax dafa yaatu bu mu ëpp mais Sénégal dafa toll ci période bu yéeme li tax mu toll ci nag mooy dafa am xam ngeen suba mooy le 14 juillet suba la France di feete seen révolution française boobu ñuy wax nga xam ne ñu ngi koy gëstu ñu ngi koy toppatoo dugg nañ ci jombul ne dinañu ko leeral ci façon boo xam ne ñu bari dinañu xam dëgg-dëgg ni ñu tubaab yi di naxe incha allahu rabbi dinañ ci àgg mais li nga xam ne moo concerné le Sénégal ci débat te nekk débat bu dangereux mooy le débat sur la franc-maçonnerie sur l'homosexualité ak li ngeen di dégg lépp nag que ça soit le pétrole le zircon l'or tout ce que vous voulez tout ñun ñëpp France bi mu defee révolution dafay am ay étapes mais bi ñu tolloo ci li ñuy wax la 3e république jamono yooyu la ñoom Jules Ferry génn nag dugg ci biir système bi am ci ay cër li tax ma di ko indi di ngeen ko comprendre léegi nit ñi bu njëkk dañ daan daw ci benn mur affiché fa dara loo xam ne dañ koy nëbb c'est-à-dire le phénomène des sociétés secrètes dafa amoon ay réunions yu daan am mais dañ koy nëbb mais bi franc-maçon yi bëggee génn nit ñi xam leen te ñoom ñu nekk ci instance dirigeante yi dañoo wax nit ñi léegi masse bi lañu wax ne bu leen affiché ci mbedd mi chacun a la liberté de s'exprimer comme il veut année boobu exactement ci la li ñuy wax la presse a explosé am na ay jamono il y a eu plus de 2000 quotidiens en France pour que nit ñi di mën di wax ku ne boo bëggee wax comme ça ñoom ñu dugal seen débat ci biir wax ji loolu nag mooy li xew actuellement ak réseaux sociaux yi xew ak ce qu'on appelle les télévisions la télévision sénégalaise actuellement même pas le Sénégal l'Afrique de l'Ouest ku ko gëstu di nga xam ne le signal satellitaire appartient à 90% à Vincent Bolloré les télévisions
actuellement ont un rôle très important dans l'abrutissement du Sénégalais. Abrutissement nag benn xeetu dofloo nit la maanaam delloo ko ci rabu àll bi ci des genn wàll gi mooy la nga xam ne moom la amoon ci ay valeur mu di ko bàyyi muy wadd benn par benn te pudeur kersa mbañum rus dafa am yoo xam ne daanaka boo juddoo Sénégal rek da ngay jàkkaarloog moom nekkul nag Sénégal rek la amoon mais France loolu amoon na fi boo xoolee photo française yu jëkk ya dañ daan solu muur seen cër yépp ba mu daj loolu dafay dem ay jamono di dañ ba année bii ñu waxee ne bu leen affiché ci mbedd mi dee leen wax seen soxla nu ngeen ko bëggee ci année boobu aussi la ñu autorisé divorce nga xam ne il y a eu plus de 4000 divorces il y a eu plus de 4000 divorces dans la semaine donc ñu autoriser divorce récupérer l'éducation nationale ci li ñuy wax le clergé l'abbé yi ñoo doon jàngale France ñoo doon yare ñu récupérer éducation nationale ci ñoom créer ay fonctionnaires de l'État yoo xam ne moom la ñuy wax actuellement les enseignants jox leen njàngale mi ñuy jàngale kon léegi tàqale nañu diine ak yar tàqale gi ñu tàqali diine ak yar nag mooy nit ki li ñu bëgg mu jàng dina ko jàng waaye yar bañ daan def ci moom ci wàllu diine nga xam day am kersa am nangam loolu dañ ko daal di génnee tegee ko nee nga xam ne boo soxlawul labbe bi doo fa dem actuellement bi ñu demee ba jamono dox ba ñoom li ñu bëggoon France ñu am ko gis nga France boo fi duggee lépp loo xam ne depuis la période médiévale ay église la église yëpp a ngi fi ñu conserver intact lépp a ngi fi cloche yi église yaa ngi sonné curé yaa ngi fi prêtre yaa ngi fi archevêque yaa ngi fi lépp a ngi fi mais kenn dematul église et c'est ça la force des sociétés secrètes du ñu toj jàkka du ñu toj jumaa mais dañuy fexe ba kenn dootul dem ci jàkka ja kenn dootul dem ci jumaa ja te loolu lu mat a bàyyi xel la ils l'ont réussi avec la France dafa am boo jàngee histoire ce qu'on appelle la Vendée après la Révolution française dafa am ñu jëkki ba yàgg ñu ne ñoom dañoo bëgg ñu delloo si nguur gu jëkk ga nga xam ne doomi buuray falu ba noppi delloowaat làbbe yi njàngale mi ak yar bi France dañoo yàgg sauvage de ils ont exilé plus de 2000 curés dans la Vendée am na guddi goo xam ne 94 làbbe la ñu nëkk ci géej gi ba ñu dee am na làbbe yoo xam ne dañ leen a jël sànni leen gaynde yi ñu lekk leen noonu la ñu def ba boo xoolee l'histoire de la Vendée daanaka si ils ont levé une armée boo xam ne ñëw na ba fii Granville c'est à une vingtaine de bornes de là où je suis fii lañ leen dëppee te booba dañ doon dem Angleterre di fa wuti ndimbal bi ñuy delluwaat ci la leen xiif ak sibiru ak mar sonal bi ñu duggaatee en Vendée dañ leen doon jàpp on avait des cellules ou des hangars où on mettait près par exemple 12 000 prisonniers mais ñooñu dañ leen daan dundalu ku bëgg nit ki dee te doo ci sonn ñenn ñi mu amatuñu fu ñu leen suul dañ leen doon wàcc noonu rabi àll yi di leen lekk noonu la ñu def et cette histoire là est liée à Robespierre daanaka après ci la ñu ko décapité nga xam ne programme bi li ñu doon doxal ñoom li ñu bëggoon mooy képp koo xam ne yow labbe nga te d'accorduloo ci seen doxalin soit ñu exiler la wala ñu rey la wala ñu jox la ay gaynde ñu lekk la. Les méthodes nag changent. En Afrique ils ont commencé par l'esclavage bi ñu demee ak esclavage pendant 400 ans le système de l'esclavage s'est essoufflé ñu bàyyi ko. Ils ont créé un système qui a permis à des gens d'être des héros de l'affranchissement de l'esclavage ba loolu fës ñu dem ba mu Afrique xaw a axtandiku ñu dellu siwaat ak ce qu'on appelle la colonisation ñu dem au bout de 150
ans 200 ans la colonisation s'est essoufflée fekk na ils ont préparé un système boo xam ne ils vont donner le relais aux Noirs autochtones comme ils ont créé une armée boo xam ne ay espai la te ay nit ñu ñuul la di leen jàppali nit ñu ñuul di leen rayal nit ñu ñuul di leen toroxali nit ñu ñuul ñu wut ay nit yu ñuul yoo xam ne der bi rek ay ñuul waaye biir bi lépp tubaab bu bon la mooy ay Léopold Senghor ay actuel président africain yooyu génération boobu nga xam ne boobu jamono boo jàngee ba am say diplôme la consécration était que nit ki ci boppam li ëpp doole ci diplôme am yi mooy jabaru tubaab c'est-à-dire bu demee ba àgg fu mu war a àgg ci ay diplôme mu am jabaru tubaab nga xam ne léegi yow bokk nga ci ñoom xam nga réew yu bari boo gisee am fa jabar di la boole par force parce que noonu la mbir mi demee jigéen daf lay boole donc moo tax génération boobu ñoom Senghor ñoom Abdoulaye Wade ñoom Houphouët-Boigny ñoom ñëpp am ay jabaru tubaab donc ba li jiitu ñoom Senghor parce que le premier député noir africain c'est Blaise Diagne te Blaise Diagne était le premier franc-maçon sénégalais la première loge maçonnique sénégalaise a été installée à Saint-Louis donc ce qu'on appelle la République c'est une autre religion non révélée c'est une religion qui ne dit pas son nom mais c'est du satanisme ay nit yuy jaamu shaytaan lañu Lucifer ci boppam la ñuy jaamu donc ñooñu ak Aimé Césaire xeet yooyu rek génération boobu ñoom ñëpp boo leen xoolee ay jabaru tubaab la ñu am peu ont échappé à ce système là et bi ñu ko échappé on a fait en sorte que ñooñu nekk ay ratés du système donc laïcité mooy ci wàllu diine alquran boo nee islam boo nee ci wàllu diine république mooy tolloog moom boo nee alquran laïcité mooy tolloo ak moom diine la dañ ko nanguwu la wax mais diine la un adepte de la république un adepte de la laïcité est un franc-maçon amul ma dem te ñëw les gens qui se disent républicains ñi nga xam ne tey boo xoolee beaucoup de gens se posent la question pourquoi par exemple Touba déteste Macky Sall mais ñoom ñëpp c'est pareil il faut qu'ils acceptent de dire que nous sommes francs-maçons nous sommes adeptes de la République en tant que religion et notre vie est conditionnée par la laïcité lii mooy li ñuy nëbb sénégalais yi diñ ko wax et ça va de pair avec l'homosexualité parce que du temps où Napoléon était le roi de France Napoléon est allé en Égypte avant d'être intronisé roi de France Napoléon Égypte la dem foofu ci suufu pyramide yi foofu la sukkee def fa initiation maçonnique am bi mu ñibbisee ay fan yu néew lañ ci teg mu jël république bi nekk le roi de France Napoléon c'est un franc-maçon c'est le plus grand franc-maçon français ba fi mu ne nii île biñ ko yóbbu muy Sainte-Hélène am na franc-maçon yoo xam ne bu ñu dee dañuy bëgg ñu lakk leen yóbbu leen fa xeetu ak texee di la ci ñoom ñoo xam comment ils vont appeler ça mais li am solo tamit initiation waa ji nu mu tuddati initiation Napoléon am na solo mais Serigne Touba dafa am wax ju ko Maam Mor Anta Sali wax bi borom Daarul Muxti ganee àddina daf ko ne boo doon Muusa mooy sam Aaroona effectivement dafa am ci cummikaayu Seydina Muusa lu ci Serigne Touba donn parce que la spiritualité de la lumière et celle des ténèbres ils se sont séparés en Égypte bi yonti yàlla Muusa jéggee dex bi ànd ak Israël foofu la leer ga àndee ak ñoom jéggi dem waaye la fa desoon ci xam-xam moo indi les sciences occultes de la franc-maçonnerie ak li koy nuru lépp moom loolu moo fa des donc bi fa loolu desee Napoléon il est allé à la source en fait pour s'initier à la maçonnerie bi mu ñibbisee ci la jël république bi instauré fi
loo xam ne daanaka maçon yi rekk ñoo ko yor te moom l'un de ses plus grands collaborateurs Cambacérès mi ngi dëkk fii Montpellier mais góor jigéen bu mag la woon, c'est-à-dire intercontinental. Et puis c'était l'homosexualité, c'était le libertinage, c'était ça en fait. C'est-à-dire pour nga bokk ci système bi da ngay nekk góor jigéen, da ngay nekk koo xam ne doo am benn religion, doo am benn valeur. Ce que les Français ont réussi avec l'Église nag, ils l'ont réussi. Ils ont contraint l'Église à se soumettre à la laïcité. Wallahi, buma la joxoñon fi ma jakar lol, Église, il y a une abbaye, celle du Mont Saint-Michel. C'est l'endroit, le 3e endroit le plus visité de France. L'abbaye reçoit au moins en pleine saison 25 000 à 30 000 visiteurs. Et pourtant, ku fa dugg 10 € ngay joxe, 9,90 €. Mais kenn ku fay sukk sa xel dem ci yàlla moo dul am. Léegi église yëpp gis nga même bu Paris bii lakk bu la ci dara metti, c'est une église qui avait 15 millions de visiteurs par an, mais ñooñu daawuñu fay. Léegi nag dañ koy xaalis bi koy financer mi ngi fi mais buñ ko liggéeyaatee ba pare dañuy fay pour visiter ko. Donc duma leen wax sax nag duma sori sax ci développer ci diggante Seydina Moussa ak Serigne bi ak France ak Seytaan, parce que dafa am lu ma ci topp te am na ay filon yu bari yu ma ci gis. Mais li wér te wóor mooy Sénégal bu ñu deful ndànk li xew France ba ku dugg ci jàkka wala jumaa da ngay photo dem mais dootoo julli. Da ngay dugg, tu vas prendre des photos, ça va être un lieu de visite, da ngay dem pour jox la rek benn signe nga xalaat ci. Gis nga France bi ñu demee ba samp seen république ba mu taxaw ba ñu bëgg créer ce qu'on appelle les Champs-Élysées entre l'arc de triomphe et l'arc de la défense, nga xam ni ligne droite la bu jub xocc ak la ca nekk lépp ci ay signes maçonniques. Place Concorde, obélisque bi fa nekk mooy bi nekkoon Luxor. Et ils ont construit un bateau à Toulon qu'on appelle le Luxor. Moo dem Égypte jëli ko fa indi ko fii, ñaar la woon benn ba damm. te Firawna bi nga xam ne moom la ñuy wax Ramsès II te daje woon ak Seydina Moussa moo ko fa def. Donc ñu indi ko samp ko foofu. Moo lay won ne la Serigne Mor Anta Sali doon wax naa boo doon Moussa mooy sam Aaroona dafa dëggu, parce que Seydina Moussa bi gis nga bi ko Firawna woowee dafa yónni Aaroona rakkam, te Serigne Touba bi ko tubaab bi woowee dafa yónni maam Thierno Birahim rakkam. Moom nag après la door a jug dem, mais Serigne bi nii la dajee ak seytaan fekk na waajal na ko. Parce que pourquoi Angleterre coloniser wuñu, pourquoi Italie coloniser wuñu, pourquoi Allemagne coloniser wuñu, pourquoi ñu dajeek jaanu ñàngoor bi nga xam ne mooy France mu ŋaang bëgg a lekk Serigne Touba. te Serigne Touba ni mu dee doonee ndonoy yont yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam doon ki nga xam ne dafa war a yeesalaat jamono, du daje ak ndawul seytaane boo tooti ndax Serigne bi ni mu toll. Comme ni ko yenn borom xam-xam yi di waxee, sëñ bi jeewal la dajeek seytaane nangam ak nangam. Mbër ma yàlla waxoon ne dinaa ko kattanal boole la ak moom mu yóbbu la juróom-ñaari at bu la sànkee yaa doon jënd amoo. Wala boo muccee ci moom li ma yor lépp ma jox la ko. Mbër moomu mooy France. Il faut que nit ñi xam ne li ëpp ci ay ngànnaayu Iblis fi mu ne nii mi ngi ko samp fii Paris. C'est pas un hasard que cette ville-là soit la ville la plus visitée au monde. Elle a 20 millions de touristes par an. Yoo xam ne ci champs yi rek dinañ ci Safa ak Marwa na sa xel am lu mu daw. lu yéeme la. Lu yéeme la nga xam ne ñoom statue de la liberté ñoom ñoo ko may Amérique. Maanaam mbiru li arabe yi di wax tamasil nga xam ne le problème des statues. France niñ ci amee taxawaay ak ni ñu ko bëggee ak ni ñu ko màggalee fii lijjanti nañu ba diine ji fi newoon di bu catholique fay nañu ko. Diine ji nga xam ne mooy l'islam gane si leen li tax mënuñoo jubóog ñoom c'est très simple, parce que il y a une église de France, c'est pas l'église originale, c'est pas
l'église authentique, mais c'est l'église de France. La France a réussi à récupérer l'église catholique et en faire ce qu'il veut. Et c'est ça son problème avec l'islam. La France n'arrive pas à récupérer l'islam et en faire un islam de France. Il réclame un islam de France. Actuellement, ñu ngi former ay imam yu jigéen, ñu ngi koy former. Il faut le savoir. Oui, Mamadou Diop, vous êtes parisien, faites gaffe. Hein? Cet islam de France là, mooy problème am, c'est-à-dire bañul l'islam ne fi de, mais li mu bëgg mooy islam boo xam ne ci suufu laïcité la ne, ci suufu république day yéeg ci kawam. te l'islam dafay diine joo xam ne inda diina inna allahi l'islam, ba pare yàlla kenn mënu koo yilif, kenn mënu ko dugal ci saako, ay atteem mënoo ko contester, mënoo ko teg ci wàllu xel analyser ko xam ne fii yàlla dafay juum wala dafay jaawale wala ni mu doxalee fii dafa ëpp. yàlla daal subhanahu wa taala ku yéeme la ci ni mu bindee doomu aadama. logique ku doomu aadama nekk ci suufu loo xam ne buñ ko doon tuddee logique ku yàlla noonu lañ koy tuddee, fekk amul logique moom, ndax sunu borom dafa ëpp yooyu. Donc c'est ça le problème de la France et de l'islam. bañuñu ko, mais dañu bëgg ñu jox leen ko, ñu doxalee ko ñoom ni ñu tàmmalee doxalee diine. loolu nag la l'islam lànk. te tey jii boo xoolee argument yi nga xam ne moom la nit ki di indi, xam nga un salafiste qui te dit oui Touba décision yi ñu jël mënuñu ko jël parce que nous sommes dans une république. salafiste boobu du salafiste dara, xam na ne seytaan mën na ko, parce que amul argument bu mu bañee chariatul islam dox fi barab. te léegi nag li tax Serigne Touba di ko yéeme mooy dafa bañ la laïcité, dafa bañ le système occidental. Serigne bi li tax mooy wax bañ tubaab doy na jaamu yàlla, du yàpp yaramu tubaab, mais il faut nga dund ak tubaab yi pour xam ne ñoom yàlla dafa dogal ñu dëngoo ak l'islam. kon képp koo xam ne mën ngaa maslaak ñoom ba mën a jaxasoog ñoom ci yenn yi rek, xamal ne yaa ngi sa l'islam a ngi rocciku di dem. léegi kenn waxatul nit yàlla amatul, loolu dootul débat. xam nga les débats philosophiques au lycée Blaise Diagne ou partout on est allé où on parlait de l'existence de Dieu, ces débats là seet lu ngeen ne teg nañ ko ci suuf. Ils n'ont pas réussi à prouver que yàlla amul. Maintenant ils veulent que les gens vivent sans yàlla, qu'ils soient là ou pas, ils veulent que les gens vivent sans yàlla. Et pour vivre sans yàlla, il ne faut plus avoir de valeur. Leur projet au Sénégal est très simple. Ils veulent abrutir les Sénégalais. Ils veulent que les Sénégalais perdent toute leur valeur. Ils veulent que les Sénégalais soient des gens qui peuvent fréquenter des homosexuels, qui peuvent accepter dans une famille que boolu ceeb bi ñu teg ko góor jigéen toog ak franc-maçon ak ku ne ñëpp di lekk en paix. loolu la ñu bëgg, c'est-à-dire que, et ça c'est le recul de l'islam. loolu lay mooy seen projet, mooy li nga xam ne moo ëmb sunu ay valeur ak sunuy kersa jóge fi dem, ñoom ñu des fi seet nu ñuy mën a dundee ak nu ñuy mën a doxalee ñu mën a ànd ak ñoom. am nañu problème ak Serigne Touba, waaye Serigne Touba comme dafa lànk, yàlla jox ko suufam soo xam ni moo cay doxal la yàlla bëgg. loolu mooy problème bi. léegi nag suuf soosu ko yàlla jox mu di ko fa doxal, koo xam ne yow bëggoo Sëñ Touba sax doxal chariatul islam ca suufam, te nga di jullit ndax da nga ko contre, ndax yow bëggoo mu tasawuf fi, nga ne noo ñun ci république la ñu ne, république lu kenn amul droit def ko fi. réfléchiratoo sax quoi, c'est-à-dire nekkatoo ku yor xel di xalaat ne kii lim bëgg doxal ci dëkkam mooy li l'islam tëral. et Serigne Touba wax na leen ay wax yoo xam ne ba tey jii ku dul Serigne Touba doxewoo ko da ngay am problème. xam nga tey comme je le dis, man su ma taxawoon fii ci mbedd mi dajeeg policiers yi ñu ne ma wuyte quoi, man leen je suis un djihadiste, wallahi balaa ñoo xam ban xeetu jihad laay def dañ may tëj kaso en attendant ñuy def une enquête. parce que gis nga yàlla lu mu xewil rek dafay am système yoo xam ne day contraindre nit ñi ñu bàyyi ko. gis nga cette violence là né du jihad nangam ak nangam, c'est pas le bon jihad. tubaab al ilmu wa tuqaa ket moo la ci mën a musal, mooy xam-xam ak ragal yàlla. te sëñ Tuubaa dañ ne inni ujaahidu bil ulumi wa bit tuqaa. parce que boo amul xam-xam
dañu lay battre ci ay débat dañ lay duma ci xel ba noppi nag amuloo ragal yàlla ñu mën la nërmeel nag mën la def mbaam mën la def jaam dëkk bi ni fi nit ñi di dundee li ñuy wax liberté te liberté amul liberté moom la arab di wax al hurriya mais amul parce que nit mënta ñàkk am ay contraintes yoo xam ne dina ko tax a conformé wu ci dara mais contraintes yooyu na dëppoo ak mbirum yàlla su fekkee bëgg na mucc mais loolu mooy problème mu sénégalais yi nag dañuy demee passion ci mbir te loolu wax naa baaxul ba tey te it xam-xamu tawhid man étant un peu plus jeune j'ai vu que conférence yu bari Sénégal dañ doon wax conférence thème le tawhid mais yàlla fekk amuñu xam-xamu tawhid bu wér bu ñu ko mën a bëggloo ñun jullit yi ba mu jaral ñu laisse tomber on va à l'échec Serigne Touba ñun murid yi fekk comprendre ñu ne du sëriñu fokat du sëriñu caaxaankat du sëriñu ko jëmul fa yàlla comprendre ñu c'est-à-dire ay da nga bëgg a xatal yoon week da nga bëgg a génne nit ñi yoon wi bul fàtte ne Serigne Touba moo ne woon Iblis dafa ñëw ci man xool ma ba xam ne naagu na ne mënta salteel sama liggéey mu ne ma xam nga nu may def dinaa fexe ba képp koo xam ne caaxaankat la ma wax ko na ñëw tuddoo la kon nag gannaaw Iblis wax na loolu sëñ Touba amul mbër amul woykat amul footballeur amul basketteur amul yooyu sëñ Touba amul ñooñu xam nga Serigne Touba kan la am mooy ki dikk ne ko dégg naa da ngay woote ne ku mu laax ko ci yow dina mucc àddina ak àllaaxira man dama bëgg nga yóbbu ma ci yàlla sëriñ bi aw ak yow ci yii mu la digal bàyyi loola yii mu la tere nga topp ko ngeen jëm ci yàlla waaye nga ngembu di bëreel sëñ Touba wala nga yor ay micro di wayal sëñ Touba xeet yu ñàkk fayda yooyu sëñ Touba amu ko que les gens disent ce qu'ils veulent après ou qu'ils pensent ce qu'ils veulent Sëriñ Touba amul caaxaankat Iblis moo ko ne dinaa leen wax ñoom ñëpp nañu ñëw tuddoo la Iblis a ko wax sëñ Touba dinaa leen wax ñoom ñëpp nañu ñëw tuddoo la Cheikh Samba Diarra Mbaye da doon tëgg ba mu jébbaloo daa continuer naan man léegi maay géwélu Xaadimu Rasuul di ko tëggal ak yooyu daa bàyyi ndënd ya fëq leen jébbalu dëggal ak njébbalam parce que engagement bi nga xam ne moom ngay def booy jébbalu inna allaha ashtara minal mu'minina anfusahum amwaalahum bi anna lahumul janna mais bokkul ak ay caaxaan ngay woote ay majalisa shaqaawa di dajale nit ñi ñuy tëgg di woy di fecc et puis boo nekkee arriviste nekk koo xam ne da nga bëgg un carnet d'adresse fourni automatiquement les gens ils vont te coopter tu sais n'est pas franc-maçon qui veut c'est eux qui coptent ñoom ñoo lay xool ñoo lay jël waaye du ku ne mooy bëgg a jug doon franc-maçon di wër fan lañ nekk nangam ak nangam déedéet ñoo lay jël donc am na nag ñoo xam ne xam nañ ne ils peuvent pas percer la réalité de ces sciences sataniques là et de ces sociétés sataniques ce qu'ils peuvent faire mooy on les utilise en tant que pancarte parce que ay nit lañ yoo xam ne mbooloo maa ngi leen di déglu ñuy woy di tëgg di fecc di bëri di def lu ne donc ñoom ils utilisent des expressions par l'image par la photo xam nga xemmem loola yoo xam ne dañ ils t'offrent ça facilement parce qu'ils sont partout ils sont dans tous les systèmes lépp ñoom ñoo ko yor àddina moom yàllaa leen ko jox di leen seetaan donc nga ñëw di bëgg tey sur la scène internationale nga je sais pas moi le podium le plus loolu c'est rien du tout il t'organise ça ñu feesal ko dell ak mbooloo nga yuuxu di way n'importe quoi loolu du dara mën nañu la ko bu fekkee loolu nga bëgg mais en contrepartie et puis gis nga sénégalais na bàyyi muuslu non tu sais kii dama koy nax parce que bu ma ko naxee xam nga jéem a jël ci moom moo nin dem liggéeyal sëñ Touba gars yi ñoo la gën a yeewu fuuf gis nga gars yi bu ñu la nee ciix dootoo liggéeyal Serigne Touba dootoo tal Serigne Touba dootoo sa xel dootul sax dem ci yàlla
parce que ñoom aussi dafa am seeni projet te ku ñu xes ba dugal ci seen système ba samp seeni mbir leneen loo jàpp ne mën nga caa dugg ba nax leen fekk na xoolal prévoir nañ ko. Et c'est des gens qui ont des projets de 50 ans 60 ans gis nga nii murid yi di wala julli di sax di xëy naan suba de dina baax incha allahu rabbi ñoom xamuñu loolu. ñoom dañuy tëral programme mu 50 ans wala 100 ans wax ni lii nii lañ koy doxalee gis nga tey on parle de l'éco parce que le CFA s'est essoufflé dañuy indi beneen tur tuddee ko te mu nekk la même chose lenn rek moo nu mën a musal ci tubaab yii nu xam ne ñoom duñu yàlla ñu dogu ci bàyyi leen te yàlla tax mais tant que Sénégal mi ngi nekk ci loxo jaamu tubaab yi mooy tubaab yu ñuul yii. barke alquranul karim du ñu dem fenn du ñu am dara gis nga pétrole bii ñuy wax moomuñu ko de France ñoo moom pétrole bi ñoo moom or bi ñoo moom diamant bi ñoo moom lépp et ça ni le président ni aucun des ministres ne vous le dira parce que xam nañu dëgg-dëgg lan moo am. Ce pays-là a été donné à Blaise Diagne il passe le relais à des francs-maçons ça marche comme ça c'est comme ça que le système marche. Sénégal mënul am président actuellement bu dul franc-maçon c'est pas possible mënuloo àgg ci yenn sphères yi te doo franc-maçon c'est pas possible et qui dit franc-maçon di góor jigéen di dépravation des mœurs di abrutissement du peuple et puis ngeen di torox di xiif di mar ils s'en foutent complètement c'est ça la réalité loolu moo am te ki nga xam ne wóor na ko ne tey genre Macky Sall tey bu jógoon wax ne dama bëgg Sénégal tàggoo ak franc-maçonnerie leer na ko moom ne il signe son arrêt de mort dama bëgg Sénégal tàggoo ak France leer na ko ne il signe son arrêt de mort mën na ci bàyyi bakkanam France ñooñu moom ba tey ñoo moom Côte d'Ivoire ñoo moom feneen ak feneen ak feneen lii rek mooy li xew donc quelle que soit la teneur du débat gis nga le fait que ñii di saaga naan diw affaire góor jigéen yi ñii ils veulent juste que le débat soit là loolu la ñu bëgg na fi débat bi nekk et c'est très symbolique gis nga tey Wally Seck il attaque un imam yóbbu ko kaso wax ne dafa bëgg des excuses publiques nangam ak nangam parce que c'est pas le monsieur Kanté qui l'intéresse c'est le nom d'imam qu'il porte. Parce que avant comme je t'ai expliqué pour la Vendée et autres nga xam ne bu doon jamono yooyu dañuy jàpp imam Kanté dañ koy pendre mu jeex léegi nag duñ ko pendre dañ koy toroxal d'une autre manière pour wan leen ne ñii ngeen xam ne mooy seeni guide et si ça réussit avec un imam demain ça va être un chef religieux qui va dire waaw affaire góor jigéen na fi jóg gars yi créel ko duma ko et puis jeex na c'est-à-dire tu touches à un imam tu touches à un cheikh et puis le problème est réglé lii mooy li fi xew donc soyez vigilants bu ngeen bëggee un temps soit peu que l'islam am sax xaw a sax siggi Sénégal xaw a siggi xool leen sunu jàkka yi xool leen sunu jumaa yi dañoo bari mais ñan ñooy julli Sénégal mënoo wax ba nit jàpp dugg ci biir jàkka ji julli jàkka boo fa dugg ay benn sàppe nga fay gis ñaari sàppe nit ñi taluñu ko te tant que nit ñi fitna boobu ñu ngi koy concevoir di ci daw suba ngoon guddeeg bëccëg ça va être complètement comme ça noonu rek lay demee maanaam fexe ba jullit ñi bàyyi l'islam maanaam di ko tuddoo France le gars te dit je suis musulman mais je suis pas pratiquant je suis musulman mais je suis pas pratiquant mooy am na benn tubaab bu ma commencé wax je suis musulman mais je suis pas pratiquant ma ne ko ok tu signes un CDI dans une entreprise mais tu vas pas aller bosser et à la fin du mois tu veux recevoir ton salaire c'est tout barke Serigne Touba Mbacké na jullit ñi fonkaat jullit ñi Sénégal nañu góorgóorlu bu baax a baax ci julli nañu fonk julli nañuy waxtaane diine di waxtaane yàlla di fexe ba nit ñi bëgg yàlla fexe ba nit ñi gëm ne sunu borom mënal na leen lépp gis nga buñ ko deful dañuy xëy diine di firiñciku ba jeex takk nga xam ne man na maa tudd Muhammad waaye da rey Muhammad du ma topp keneen ak keneen noonu nanu góorgóorlu ngir yàlla ak yonent bi te xam ne
benn échappatoire képp lañu am mooy l'islam. benn échappatoire rek benn échappatoire boobu mooy l'islam suñu ko deful lépp lu ñu tubaab yi bëgg a imposer dañ ñu koy imposer, dara du ci dikk dara. or bii ngeen di mbappa papeek jamaa beek leneen ak leneen ñoo ci yem, du dem. kenn moomul or bi ci Sénégal, kenn moomul sénégalais moomu leen or bi, moomu leen jamaa bi, moomu leen pétrole bi. laissez tomber ce débat là. nañu moom sunu bopp ba pare di xalaatal sunu bopp, di xool ndax sunu réew mi ni ñu bëgg mu doxee ni lay doxee. ces constitutions qu'on nous fabrique, ces lois qu'on nous fabrique. gis nga France bi ñuy dem dañu fee bàyyi la constitution de la France, copie-coller la woon. on a enlevé les mots France et on a mis le mot Sénégal. pareil code de la famille beeg lépp. bi ñu defee code de la famille, sëñ Cheikh Gaynde Fatma dafa taxaw ne leen ñëpp fu mu dem ci doomu sëñ Touba ñu ne ko yow lañu àndal. parce que ñoom système boobu mënul, c'est un système qui ne passera jamais à Touba. c'est une pilule que Touba n'avalera jamais. gis nga Macky Sall dafa jóg rek ne laïcité, intangibilité de la laïcité. ñoom sëñ Abdou Khadir Québec, ñoom Serigne Hamza Abdoul Ahad ak ñoom sëñ Mourtala Abdoul Ahad, gars yi mel ni ay gaynde. même Serigne Abo Kébé mi nga xam ne ay firu politique du ci dugg, mel ni ay gaynde. doo comprendre ne ñett Touba nee na laïcité moom du fi dal, du fi sax intangible. loolu mooy li nga xam ne mooy li wér. gis nga lépp lu waay yëkkati tuddee ko république, tuddee ko laïcité, yóbbu ko Touba, sëñ Touba ndax ko ca xaj. après nag que ça marche ailleurs mais garaawul. mais li wér te wóor mooy drapeau bi l'islam bi moom sëñ Touba da koo samp ba mu dëgër. moo tax valeur bi Touba am ci l'islam ak waa Touba, il faut que ñu amaat conscience ne lu ñu gën a ngoy ci buumu l'islam bi doyul. lu ñu gën a jàpp ci ndigalu sëñ Touba yi doyul. lu ñu gën a daw li ñu sëñ Touba di tere rawatina biir Touba doyul. on ne doit pas profaner cette terre sainte là. Touba mooy suuf soo xam ne kenn waru faa tuur deret, kenn waru faa mooy yàlla, kenn waru fa. dëgg la ay nit lañu, mbooloo lañu, waaye luñ fa gën a sàmmonte ak ndigalu sëñ Touba yi rek gën a sagal l'islam, gën ko yëkkati. lu ñu gën a jàng xasida yi gën a xëpp ay leer ci réew mi. te it cette société satanique là, leeri xasida yi, leeri salaatu ala nabi yi, yooyu daf leen di fat. moo tax bu ñu ñëwee dañuy xat, bu ñu ñëwee suñu biir rek da ngay gis ñu xat. nañu gën a jéggalu yàlla, gën a taxawaay boo xam ne yàlla mën nañu dimbali. mais gis nga système français bi ak doxalinu France bi ak seen diine ji ñuy wax laïcité, tant que mi ngi dox biir Sénégal, wallahi azim musiba képp la ñuy jural. musiba képp. boo fi laalee góor jigéen, ay gor ay ñu nuru ay gor jug taxaw bëgg rey seen bopp. leneen ak leneen noonu. mais lépp ci ñun la. loo def rek ñu ne garaawul, bii de garaawul, masla nangam ak nangam. c'est comme ça que ça va aller de mal en pis ba lépp dagan. da ngeen di xool tey toutes les séries télévisées qui passent au Sénégal, fokk mu am enlèvement, fokk mu am meurtre, fokk mu am adultère, fokk mu am doom ju xamul baayam. léegi dugal nañu ay alaaji rafet gaa yoo xam ne dañuy fowee symboliquement ay kilifa diine, di wane ne sëriñ si ay dañoo bëgg lu nooy, bëgg lu yomb, ay yambar lañu. dugal nañu sëriñ daara buy jaay yamba. ëllëg lan la ñuy dugal, lan ak lan. donc plus li nga xam ne boo ko laalaan rek si ditu nit ñi jug, loolu plus ñu koy dugal par théâtre, par téléfilm, ba mu dereeti daaray Kocc yi nga xam ne tamaate la woon. loolu fii la ñu fekk. mais léegi da ngay gis ni ñu koy organiser, c'est devenu tellement professionnel que léegi solution di nekk rey nit, solution di nekk enlever nit, léegi solution di nekk écoute, tu sais nos parents ne sont pas d'accord qu'on se marie, on va prendre un appartement, on va aller vivre ensemble, parce que dëkku liberté lañ nekk. léegi nit ñi xam ne lu neex waay def, réew mi explosé nag. c'est tout, y a pas à chercher de midi à 14h. lii moo xew Sénégal. bu ñu continuer wul di vigilant, di saytu au niveau de l'éducation, yar bi, di tàmmal góor coono, di tàmmal góor ci ndawam am jom, am fulla, am fit, nangoo liggéey. wallahi bëgg lu yomb képp moo leen di dugal ci lu kenn xamul, ba ñu dem di wuti alal, di ko wutee noo xam ne dara àddina jaru ko. effectivement ils poursuivent leur agenda parce qu'ils n'ont pas de gêne par rapport à cet agenda là.
da ngeen jàpp ne yéen a ngi xeexu leen. Vous n'avez pas le bon combat. Le bon combat, c'est de faire en sorte que l'identité sénégalaise existe, qu'un Sénégalais sache que lii mooy sénégalais. Je vous pose tout sentiment la question, lan mooy sénégalais? maa leen laaj loolu. Lan mooy sénégalais? Sénégal ban at la juddu ak bi muy juddu ñan ñoo waxtaan ba ni réew mi Sénégal lañu koy tuddee nii lañu koy doxalee. maa ngi leen koy laaj ndax ñooñu ay doomi réew lañu ak bi ñu doxalee réew mi ak bi réew mi juddoog léegi fan la tollu. Amul, c'est un faux débat. Vous n'auriez pas de réponse. Le Sénégal, c'est le prolongement de la France. Par des gens, gis nga traître yu njëkkee dee nañ de ñoom Senghor ak ñooñu njëkk a jaay dee. ñeneen ak ñeneen topp ci. Et tant que les choses ne feront pas un revirement à 360, lii rek mooy am. Sous peu nit dina fi taxaw ne góor jigéen laa et j'en suis fier. Mi ngi am sax. mi ngi am nañu en tout cas daal Sénégal actuellement mi ngi tolloog la France des années 70 bu ngeen bëggee xam ndax le programme maçonnique marche mi ngi tolloog les années 70 de la France quand on a commencé à débattre sur l'homosexualité, le libertinage, l'échangisme, toutes ces conneries là liées à la dépravation des mœurs et à toutes les libertés. Donc, continuez à encaisser le débat gentiment. Vous verrez que sous peu, ku bëgg a jaamu yàlla sax da ngay tu vas aller ailleurs. Parce que fii moom boo fi ñëwoon ba gis ni ñu def diine catholique nga xam ne tubaab ponkal la. Église dajjiti jigi dëkk bi kenn du ci dugg toute l'année ay touristes ñooy dugg ils prennent des photos ils sortent. waaye kenn jaamootu fi yàlla ci diine catholique ils l'ont réussi. Ils le feront ailleurs. ñu ngi ko ci def ci Sénégal gis nga des na tuuti ku ne cëpp Ndakaaru dañ lay yóbbu ci ay juma nga jël ay photo waaye cette mosquée a été construite en telle année nangam ak nangam mais bu ñu noddee imam ba du am sax ku ne ko sami Allahu liman hamidu. loolu la ñuy lijjanti te julli nekk na loo xam ne fi mu ne pour sénégalais bi def ko. C'est tout un problème. C'est tout un problème. C'est tout un problème. Mais nañ góorgóorlu jéem a exister buntul ay julli sax mais ñu nekk ay africain nekk ay nit ñu ñuul mais ñu nekkuñu sax ñu nekkuñu dara ay jaamu tubaab lañu koo ci gis ma ngay chuchu yi sénégalais boo xam ne et puis man damaa bëggoon ñu jël sénégalais yëpp dugal leen ci avion wàccee leen Paris pour ngeen xool ñun tubaab yi niñ ñu jàppee le tubaab il te regarde comme si tu es transparent. jàppewu la sax nit xam nga am na ñu fi doon wax naan ay biñ demee Ndar tubaab bi dañoo rey seen xaj yi jox ko sëriñ si tubaab xaja ko gënal nit ku ñuul barke alquranul karim xaj moo gënal tubaab nit ku ñuul fi tubaab teg xaj tegu fa nit ku ñuul loolu moom ku dund ak ñoom rek di nga ko xam tubaab xaja ko gënal nit ku ñuul 4000 fois donc il faut que ñun ñu góorgóorlu jéem a nekk. Il faut que ñu góorgóorlu et puis am une solidarité islamique puissante gis nga këri diine yii xëy na mbooloo yi ñoo fi nekk gars yi di leen jaxaseeg yu mais këri diine yi dañoo war a yëgoo dañoo war a bennoo ñëpp nag ñi gëm Serigne Touba ñi nga xam ne tey ci tariqa tijaan la ñu nekk ñeneen ñi nekk ci tariqa xaadir ci biir tariqa tijaan yi muy malikit yi muy ñaseen muy ñeneen ak ñeneen muy ñi nekk ci waa Daaka bi ñëpp dañoo war a xam ne dëgg booloo bi nii àndandoo bi nii jàppoo bi nii mooy sunu doole de il faut ñu def ko il faut aussi nit ki accepter l'autre avec une différence une très petite différence kii nii lay defee salaatu ala nabi kii di ko defee nii jeex na yooyu rek la kii di jàng xasida kii di def jawharatul kamal mais ñu xam ne ñun il faut que ñu bennoo il faut que jullit ñi bennoo parce que gis nga buñ ñu gënee tasaare tamit loolu tabaarakallahu da leen di gën a yombalal liggéey bi daf leen koy gën a yombalal parce que dañuy tas këru diine yi morceau par morceau donc il faut kilifa diine yi di jokkoo di waxtaan ak njaboot yi ñuy góorgóorlu kenn ku ne di jéem a bëgg sa morom di ko jéem a def ni sa bopp waaw parce que am na aussi un autre phénomène boo xam ne c'est le salafisme ñooñu nga xam ne moom dañuy ñëw liñ fi fekk lépp ñu jàpp ne lu nu war a mën a saaga la war a mën a wax lu bon ak nangam
donc ñooñu ils n'ont rien compris. Ils n'ont rien compris déjà dañuy tibb jullit ñi par centaine par milliers di xëpp ci biti naan dañ lay takfiir yow génn nga yow bokkatoo yow nangam yow nangam yow nangam. lii rek la suñu góorgóorluwul ba jàpp ci mooy ci boomu lislaam bi téye ba mu dëgër nañu yendoog jàmm waaye ci barkeb Serigne Saliou.